بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين نيغي ييكتي سونو كادو سي نديغلول سيرين بي شيخ محمد منتخا ميغا خامني تاي مو في سيرين توبا دي نيان مو ياغ في لول تا اندك وير ba nal li nga xamne amna ko ci l'islam am ko ci liggey serigne touba suñu borom may ko katte nak wër ba lepp motuliko mu kawé jortam ñuy déllu ci fi di yëkëti kaddu ci ndigalam jëm ko ci mbolam bokku julli ne ci sénégal yépp ak bokk réew mi nga xamne ñom la xéxal réew mi ak mbolam bokk talibé mouride nga xamne ñoo tam ñom la sëñ digal sëñ léna téré waxtaan nak kaddu yu gatt lay doon moy fatali rek ak labiré serigne bi nak ni nga xamné né la ko ñepp xamé nek bi fi nekk serigne touba té serigne touba fagul képp ko fi nekkal maté ko sëkk waxtu né mu diko woné ci taxawayam fa aduna tollu lam ci wara def ak lam ci wara jëf xamnako dana ko def kon ku am kilifa gu mel nonu waxtu né war nga koy ñaanal bu baax baax di fat li ñepp yi ñu xam ni ñu wara and ak mom ndax ku nekk ak sa kilifa war nga xam bu baax cër bu am nga diko ko dello ndax bu ngeen déggé suñu borom ci wax di wax ci alcorane dem ba doon jajji ñi dekk won ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan wa la tarfa'u ashwatukum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون ان الذين يخدون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون ان الذين ينادونك من وراء الحجرات يوجنك دائما في ادنى طول موي لي في جامنا طول kon suñ digge ak suñ kilifa nañ koy jitu ndax mom mi kete lolou da wax ñi fi nekk serigne touba ñepp da wax ne sama kilifa dama koy baye sama bop baye ko bopam lolou nak kon kene mën ta ag fam agon waye ñepp war nañ koy jang diko diglu bañ koy jitu ngir xamne mom waxtu ne item ñepp nim ko waxale rek liñu fi indi moy deudu aduna ak deugmal suñu borom liguer seigne touba li ci lepp lu ci topat rek la waye lool moy wërté fi té lool xam nako muy jëm jo xamné itam nak sa su xeyé luy défar moko fi indi yoon wi nak dafa am nu baxo muy lo xamné lu mu fi fekk na té non itam non la fassiyé diko doxé moy kilifa yi fa jëkkon lepp lo xamne waron nañ ko def muy masoulé buñu wara jël luñ ci aggar xam nañ fañ ko wara jël ak nañ ko wara defé yoonu mur nak baxout liñu def ñu diko wax ci radio wala ñu dikay xewal ñepp diko dégg ndax ñom liñu def dañ koy séral yalla ak serigne touba mi leen fi tek waye serigne bi ci la dëkk té képp ku nekk mo wala nga xam ko man nga ci séré kon yi xew yépp lu nit ñi yegg ak luñu yegut lu ci ne fuñ ci ag ndax mom lepp dana aksi ci mom lepp itam yalla def na da ko aksi dana lay diglu xam lum ci wara jeli dana ko def amna ci lo xamne nak bu waxto joté bu de lu wara leral dana aksi ci nit ñi amna ci xam nit ñi duñ ko mëna xam waye nañ xamne mom yitem jëp yesu jamm ya liggé serigne touba ñim xekal aduna itam loolu la nekké ñom ndax man mi dama na ci séré ndax waxtu nek mudima yoni ci ay yité talibé yi ak yéké yité bokk yi ay yité yi mbolam julit yi nga xamné ñom la xéx réew mi way yité bopam ak soxlas bopam ak lu jëm ci njabatam kenn mësu ko déggé kon mom fam nek fa la nek lam wara def mo ngi koy def lepp lo xamné jëf ak sénati itam dana ci jëf jëf ju mat joxna aduna sip xamnañ ko
kon lolu lay fatali ba ci wessu yep yo xamne mu neesu ko tuddo lo xamne lu ci ne lam ci wara def bu re lo xamne ku ne ci fitna la wala ku ne ci khat khat wala njaqare mu war la tagal mom du ja xaar ken lum ci yeg dana ko def lim ci lijeenti tam buñ togom fi di ko lim ken mu ta xam nu tollu kon lolu moy li andi wat li bi nga xamé ni itam yalla def na jamono ji yengu li nga xamne xewna ci rew mi lolu dogal suñu borom la bi mu amé itam lata kenn di fi ñew fekk na mu tambuli ci def lam ci wara def joko ci yit ak ki nga xamne mo la ci wara jokol muy ki jitté rew mi di président Macky Sall lam ci wara waxante mom wax na ci ak mom kon lolé tam jërto lér sax wayé lér gi dé bax nit ñi xamné xaru kenn ci masoulé bi mu wara def momitam lam ko ci waxon def nako nam ko ko waxewon bi nga xamé na lolu jall na itam ye xewat tam yépp ñëpp dégg nañ ko bi mu amé itam ci la tan njabotu bofam ci njital muy délégation bo xamné ko ko dégg xamné man na représenter serigne bi man na représenter yoon wi ke ci jitu di cheikh mahamoudou bassir innu serigne mustapha bassir mi nga xamné kaddu yam fa yëkëté aduna sepp ma sa jarafalugo ndax kuko digg xamné waxna ngir ci ko yoni seddu ci dara lumay yalla ak seddu ci serigne touba mi nga xamné motax ñu yoni ko fa muy kaddu yo xamné itam matal na sekk ndax ñepp ko rafetlo kon mom serigne bi ngi koy sante ci li nga xamné sentu wonako ci mom ba jital ko ci kanam ngeen and ko mom doxi li nga xamné don na len ko doxlo ba yaari def ci lim ci def yeen ñim ko sekkaloon itam tamulé ko ci serigne bassirou mbacke mi nga xamné doomi soona khadim serigne bassirou la ak bokki tele bi nga xamné yene sekk ligue bi tamulé ko ci mamadou diop de croix mi nga xamné mam cheikh yaba ñepp xam nañ lim donon ci yoonu mourid ca guerre ba ñepp xam nañ ko kon bu ko serigne bi dugulati ci biir delo ci wat lola maître madi kenyang dengen liko serigne bi séral don aduna sepp deg nañ ko magum talibé la ci yefi ci ligue bi makhtar sourang mam mosourang ñepp xam nañ lim da ci liggey juma ji andon ko cheikh mohamed mustapha kon ñu xamne delegation bi serigne bi yone tan nako xolako kon cheikh mohamed bassir serigne bi mi ngi lay yobante wat sante ak ngeerum yow mi nga xamne ya jité won delegation bi yone won di re yobante wat ci bi mi lay yone ci ñom ndax bi nga delu sé ba leral ko ba nga aggé jot leen kaddu serigne bi wax leen ko ñu nongul lako nongul gu gaaw go xamne teguñ ci lu yagg da nga wax rek daniel ñu nongul lako waxal ko seen bop ne bayina li ñiapam serigne bi nak neena lolu xamna ne jammi rew mi tax ta motax mu do len ko ñaan kon nak tiant rek mo ci war ak ngeerum ngeen xamne itam lolu ngeen ko defal bayiko ngir jëmam itam xam ndako kon mi ngi yubantu ak tiant ci ñepp nak bayiwul kenn ndax xamna ne mboro lañ waye mboro nepp tiant gi kenn ku ci ne ag ni ci yow ginaaw lolu itam serigne bi ngir xamne al fidnatu na'imatun la'ana Allahu man ayqasa fidna yalla rebb na ko koy ye kon nak lepp luy wara andi jamm wax na mom lolu worti fa ndax mom lu dug defar moy li nga xamne war nako kon in uridu illa al islah mastata'tu li jëm ci walu doxalenu politique nak lolu mom dub ciirem labir rek la ci def ndax talibé serigne touba la seigne digal ñim sekk rew mi tam mu sañ leena labiré kon nak bi nga xamé né yeen ñew ngeen wax ko kaddu yi nga xamné bayiko na ci ñoño la ci wurté fami def nako moy jokko na ci ki nga xamné mo jitt rew mi léral ko lolu yeegal ko ñaan ko ci lam ko ci wara ñaan ba momitam dégg nako té inshallah ni ko ko sëriñ bi ñaané yit gëm nañ non la koy nangulé kon lolu tam nako aduna sepp xam xayna nim demé tax disuko leral waye lolu serigne bi ci la dëkk waye nak kom waxtu demé na ni
baxna yit aduna sepp massa ci xam yeesi nim jaara ba doxé ba aksi kon ak serigne bi mooy tam mi ngi koy sant ci ciir bo nga xamne jox na ko ci bopam ndax lél ak ñuy déggé serigne bi diko sant nit ñi duñ xam nu démé loolu lu melni lek mo koy waral talibé bu jaax da ñew ci serigne bi ndax serigne bi ni mako wax amu yité bopam musuko wax soxla yité talibé lam ak yité julit yi lum ko ci wax na bu ca taxawé lam ci war def kon cyant ga koy war lool rek moy li nga xamne moy liko ni kon serigne bi neena mi ngi sant nak kilfa diine yi nga xamne ñoo la wara jital ndax bi nga xamé ne li amna itam kilfa diine yépp na bayur kenn xamna bu mu ci tuddé serigne babakar ci mansour mu mëna yobale kilfa diine ci dess yépp waye ñu xamné ñoom itam andal na ñoom liggéey bi ndax suñ borom dafa wax ci alcorane istajibu lillahi wa lirrasul iza da'akum lima yuhyikum motax itam serigne ahmadou badayou mu cheikh mamadou fadil momu la fu yonnon mu and ak ñom liggey ba lepp ci rafetal ba yalla def ci lam ci wara def kon nak ci jeexal ak moy serigne bi neena mi ngi sante julit yep di sante bokk reew mepp di sante bokk talib yep rawati na ñi dekk touba ndax ñom nañ xamne tawfiixi dekk ak serigne touba la ñam motax ar len ak samu len da ko war ñu xamne serigne touba mi ndekkal nam ko fatali won ci waxtaan bu jekki rek touba dekkle bo xamne serigne touba da fo xamne bima koy sanc ya rakata mo sanc ko moy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi kon nit ñepp ma ci ci xamne dekk bi dekk daara la kon lepp lo xamne nitang koy def jef waxone na nga tewlu serigne touba rek bo tewlu serigne touba rek da nga xam ba xam loolu war nga ko def ndet motax lim fi wara diglé mi ngi koy diglé mi ngi leen di sant nak di leen gëreem ngir xamne ne talibé serigne touba yi ndigé den rek lañu dilu lepp luñu defé dak ndigal ak bëgg ma tax ñu ko def ndax fuñu déggé kaddom rek lañ ci war def dañ ko ci def ngir xamna ne wamahu salabul ikhtiyari li husni dhannihi bila inkari lepp luñu leen digël xamna ne loolu moy li gën ci ñoom kon serigne bi ne mi ngi leen sant den gëreem di ñaan jamm ci réew mi yalla mi nga xamne moy borom jamm ni ngi ko ñaané won yalla soti jamm ci biir réew mi newon ay réew mi na seenu xel dal waxtu ne loolu da wax ndax bañ amé serigne touba lañ am jamm kon nak lepp luy nuru fitna bu deugmalé yit le cheikh abdou allah mbake waxon rek nañ xam lé ay wadu yesu ñoko yëkëti ndax neen loolu ma leer la ci am serigne touba fagnu ko dem jëk tay ngir fatali ci biir waxtaan wi rek fi xew xew yu tollu serigne bi xam ngeen né nit ñi sentu ñu ci mom loolu ndax ñepp wori jël di fi andi waye mom japp na lu bax mo ci wori jitu ñepp motax lepp lu xew rek dana ci feñal yene ngir soñu ci aduna sepp kenn ku ci ne xamne sawarte fa motax li fi xewone tam ba am ci ñu ci ñak seen bakkan ta xamna ne bakkan bu faatu nim disé amna ci ñu xane amna ci gañu gañu motax ci biir loolu itam mu yëkëti waat djurum fuk million ngir jappale ko ñooñu nga xamne lor nañ ci ngir duggal ko ci biir liggey bi jappale ko reew mi jappale ko ñooñu nga xamne seen bakkan wañu ko reej di ñaan itam ñepp roy ko ci ngir xamne lolu moy liggeñ ci Senegal te moy jamm reew mi assalamu alaykum wa rahmatullah.